لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. yónni ay yoon ñu ñëw jàngal ñu ko bon mënuñoo xalaat a xalaat ba xam ne lii moo jub xam ne lii jub duñ ko xam am na loo xam ne naturel ci dundu doomu aadama par exemple takk sa yaay non kenn du ko def waaye nag am na ñu koy def de takk sa rek boo bokkat day ak baay wala bokk ak moom baay sala yooyu nit daf koo bañ noonu rek te fekk ndigalu yàlla wàccagu ci waaye nit nangu ko na def daaw ko nangoo def yàlla ñëw gën laa confirmer na sa taxawaay bu taxaw bu jub la continuer ko dinaa la ci yool mu ne bon kenn mënta jubal boppam man yàlla maa mën a jubal moo tax mu wàcceel ñu ci fatihatul kitab ihdina siratal mustaqim ihdina sirata al mustaqim yonent innaka laa tahdi yonent ci boppam innaka laa tahdi man ahbab bëgg nit yow yonent koo bëgg loo ko bëgg mënoo koo jubal walakin allah yahdi man yasha yàlla rek mooy jubal rek bëgg na bàyyam abu lahab abu talib def na lu nekk rek pour abu talib aw ak moom topp ko ci yoonam bi abu talib fit bañ yàlla ne ko nag innaka laa tahdi man ahbabta kon rek koo bëgg rek mu jub déedéet walakin allah yahdi man yasha jubal ci loxo yàlla nekk moo koy may jaamu yàlla ñu ko yàlla may waaye dañ ko xamul sax di ko làqar ci yàlla mi ko xam nag ba làqar ci ñu ko ne jub mooy lii ñàkk a jub mooy lii bu boobaa ndigali yàlla ngay topp boo toppee ndigali yàlla di ci am pay waaye xamoon naa ne lii baaxut te kenn waxaguloo ko yàlla jëlagul ci doguwaay boo ko defee itam da nga ko def rek waaye doo ci amee benn pay doo ci amee benn ngërmande wala nga ko am nga topp ndigal exécuté ordre boo xam ne yàlla moo la ko def yàlla moo la wax julli damay julli yàlla moo la wax defal lu baax terewul yow xam nga lu baax doon nga ko def rek comme noonu volontairement waaye bii dama ko def parce que yàlla moo wax naa ko def yàlla moo wax maa ko def gannaaw yàlla moo la wax nga def ko ba pare nga def ko xamal ne am nga ci yàlla loo xam ne ku deful li nga def amu ko moo tax mu ne mënu leen a jubal seen bopp man yàlla maa leen mën a jubal kon nag ñaan leen ma jubal leen ba pare waxut ci rek ñaan leen ma jubal leen mais def ñoo wax nuñ koy ñaanee indi ñu ko ci fatihatul kitab ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim parce que ko yàlla mayut lim yomb jullit ko yàlla mayut mënu koo am parce que ba léegi am na ay nit ñoo xam ne dañuy werante ndax yàlla am naak yàlla amut ak yàlla dëgg la ak du dëgg est-ce que alxuraan dëgg la yàlla ko wàcce am na ñoo xam ne ba léegi foofu lañ toll di werante te am na loo xam ne xel yi ñoo ko passé alxuraan bi nekk fii 14 siècle et demi ne lu fi nekk 14 siècle et demi mais loolu bu doon ci ay caaxaan la jeex na fàtte nañ ko ñaata téere yu rëy ñoo fi jaar boo dugg ci internet bi wala nga nekk université doo xam ne téere yooyu am na te alxuraan moom xale bu tuuti boo ko woowee rek mu dugal la ci alxuraan waxal la ko mais téere bu amee doole noonu téere bu amee barke noonu vraiment ku dul yàlla mënu koo wax te da ngay àgg ci téere bi ay ruq yoo xam ne yow ci sa bopp daf lay bett lii nu mën a amee nga xam ne yàlla mi wax ne man maa la xam yow doomu aadama kooku rek moo mën a wax ak yow noonu nga mën a déggee noonu bon alxuraan bokk na ci nga xam ne yàlla tegal nañu ko fi pour ñu di ko utee njub mu ne bon nag yëpp man maa leen di jubal kullukum daal lu ñu la mën a saytu parce que dooni ahdikum ñaan leen ma jubal leen bu ngeen ma ko ñaanee ma may leen
nga def mbaaxu yàlla bu ngeen ma ñaanee njub dinaa leen jubal mbaaxu yàlla jeex kon nag te may nañu ko nag te ñu ngi ci bët bu set di nga wax yàlla ihdina siraatal mustaqim ihdina siraatal mustaqim ñaata yoon ya bët bu set nga wax ko fukki yoon wala ak lu ko am na lu ko ëpp sax ihdina siraata al mustaqim yaa ngi koy wax moo tax yàlla mu ne man ku ma jubal rek moo mën a jub mooy jub kon nag ñaan leen ma ñu jub mu jubal leen yaa ibaadi kullukum jaa'i'un illaa man at'amtuhu yéen ñëpp da ngeen a xiif lu dul koo xam ne man leyal naa ko leyal naa ko doonul ne yàlla mooy wàcc di la jox ngay lekk waaye moyen yi ngay jaaree ba lekk yëpp moom moo la ko may kon boo amee lekk dafa mel ni moom moo la jox nga lekk parce que moo la yombalal mbay mi moo la yombalal dugub bi moo la yombalal ceeb bi lépp loo xam ne soxla nga ko pour dundee ko lekk pour dundee ko rek yàlla may na la ko caati lépp kon dafa mel ni bon moo la dundal moo lay jox ngay lekk fastat'imuni ut'imkum bon ñaan leen ma du ngeen lekk ma may leen baat bi istitaam la wax waaye li ci nekk te mooy philosophie bi dëgg-dëgg mooy ñaan leen ma may leen ñaan leen ma may leen te ajuwul rek ci loo lekk li nga soxla ci àddina bi yëpp say soxla yëpp teg ko ci kanam yàlla ñaan ko yàlla defal la ci solution yàlla mu ne boo ko defee dinaa la uysi dinaa la nangul sa ñaan dinaa la may li nga bëgg yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu yéen ñëpp da ngeen a rafle lu dul koo xam ne man maa ko solal boo demee yàlla lim bind du doomu adama rek yeneen yu du doomu adama ngi mais mosoo gis xar mu sol tubéy nag mu sol tubéy muus mu sol tubéy sol mbubu sol mbaxana mosoo koo gis parce que voilà ñoom c'est comme ça nu ngeen mel rek baax waaye doomu adama nag dafa ko teralee dafa wax ne man dama laa teral booy teral nag mbooleem teranga kaay yi danga ko yombalal te bokk na ci teranga doomu adama colaay xam nga nit ñi dañuy rajo Abdoulaye dafa del solu yow del sol boobu man man daal man naka jekk noonu laa musa mel benn bés man ak Macky ñu dem police am na luñ faroon toppatoo Macky ngi sol grand boobu yu rëy man maa ngi sol foye ba commissaire bi nag ñu recevoir ñu ànd ñëw fakate no yow taxawal fii ne ma yow bul dugg taxawal fii Macky ne bu dugg man du ma dugg de mooy borom yoon bi de suma bu yure yi tax ngeen moom du ma dugg de loolu bi waaw bon donc yàlla moo la terale sol yére moo la terale sutura say cër yëpp doomu adama naturellement am na ruq ci moom yoo xam ne moom xelam moo ko may mu suturaal ko doomu adama dafay suturaal awraam depuis ci jamono yi yàgg ya ba léegi dañuy suturaal seen awra mën nañoo ñàkk sol yére mais ruq boobu moom toujours dañ koy suturaal yaxsifaana min waraqi shajara ak itam sax fii ci àddina dans les années 30-40 nit ñi daawuñ sol boobu dañ daan lukk rek lukk ngembi pooj ku amaan ngemb pooj nag moom yaay géer yi parce que tailleur yi ñoo ko daan ñëw bu ñuy ñëw seen yooyu des moom la ñuy dal di ko ba defal ci ay ngemb
boo amee ngemb pooj ba takk ko doo bëgg a sol yére sax ndax da ngay bëgg nit ñi gis ne am nga ngemb pooj bu rafet a rafet bon yàggul dara ñoom du moom ñoom tam sir ba ñoom ñëpp fi lañ nekkoon ñoom ñëpp daawuñ sol mbubu takk seen kii rek voilà am luñ takk seen digg rek jël jaare rek ci ni mu jeex mooy seen mbubu waaye alhamdulilah fi mu ne teranga ngi bëri nit ñi xamuñu rafet sax alhamdulilah boo leen koy nettal luñ gëm ne loolu mën na am fii fekk loolu moo fi nekkoon kilifa yi rek ñoo daan sol te benn mbubu lañ daan am bu guddee ñu fóot ko weer ko ba c'était mu wow ñu sol dañ ci nit ñi voilà léegi nag alhamdulilah yàlla bëri na yëpp parce que fas teg suuni ak sukub alhamdulilah ya ibadi innakum tuxti'una bil-layli wan-nahar yéen sama jaam yi yéen ñëpp da ngeen di juum da ngeen def ay njuumte da ngeen def ay musiba da ngeen def yu dul noonu ci guddeeg bëccëg waaye man tam maa ngi leen di xamal ne borom la boo xam ne damay jéggale guddi ak bëccëg li ngeen di def guddi ak bëccëg bu ngeen ma jégguloo ma jéggal leen guddi ak bëccëg kon buur bu lay ñimeloo buntam bu ma daw bu ma daw ñëwal ci man rek am na benn laaya ñu ko waxee innakum lam tablughu durri fa tadurruni walan tablughu naf'i fa tanfa'uni yéen sama jaam mënulu leen ma dara mënulu leen ma wàññi dara mënulu leen ma yokk dara li mënte am ma seq ko yéen mooy dee leen ma ñaan ma di leen may loolu rek laa seq ak yéen dee leen ma ñaan ma di leen may mais mënulu leen ma defal dara mënulu leen ma defal dara gannaaw noonu la waxee ak ñun nag ne munuñ nangul nañu ko te moom nee na mën na ba pare nim mënee mu ne la ñaan ma may la kon borom boobu yërëm na la lool bëgg na la lool ndax yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu bu leen ñaawal bay wax ne man yàlla dootuma yërëm kooku ko wax yàlla mu ne lum ñaawal rek ñëwal ci man yàlla inna allaha yaghfiru zunuba jamian innahu huwal ghafurur rahim wa anibu dellu si leen ci man rek bu ngeen ñëwee borom bu baax ngeen fiy fekk borom bu am yërmande moom ngeen fiy fekk waaye bul yóbbu sa bopp safara bu la keneen yóbbu safara bàyyi lu yàlla def rek mu def loolu ko bu la nit ñi tiital ci sa bopp ba nga ne man yàqu na tampi sa yoon nekku ci ñoom ñoo mel noonu dañuy wax rek waaye bu la nit ñi jëyitam ba nga foog ne génn nga nit ñi dayi man nekkal insaan mutawassit nangulal yàlla gëmal yàlla wàkkilu ci yàlla dellu ci yàlla lu nekk rek delloo ko ci yàlla mi nga xam ne moo ko moom su fekkee njuumte la yàlla nee na bu ma daw ñëwal daa taqnatu min rahmatillah bu ngeen naagu ci yërmande yàlla ak bu ngeen mën ci mel man tax ngeen naagu ci yërmande yàlla ñëw leen rek ci man bu ngeen ñëwee da ngeen fekk buur bu baax a baax yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waxidin minkum ma zaada dalika fi mulki shay yéen jaam yi nit ak jinne la yéen jaam yi yéen ñu njëkk ñi ak yéen ñu mujj yi ci nit ak jinne bu ngeen daje woon seen kàttan yépp ne da ngeen may jëriñ mënu leen ma jëriñ dara bu ngeen daje woon ak seen kàttan yow yéen nit ak jinne
ngeen ne da ngeen may lor mënu leen ma lor dara yéen nit ñu njëkk ñeeg yéen nit ñu mujj yeeg jinne yu njëkk yeeg jinne yu mujj yëpp li ma mus a bind ci nit ak jinne yëpp buñ daje woon ci benn place ne dañuy jéem a fexe lu ñuy neexale yàlla yàlla nag bëgguma kaanu ala at kaaxal bi fekkoon na ñoom ñëpp ñoo tolloo am benn xol seen xol nekk benn xol mel ni xol yonent yàlla Muhammad ci ragal yàlla ñu ne du tax ngeen dolli ma dara dolliwu leen ma dara su fekkoon ne seen yéen way njëkk ak way mujj ci ay nit ak jinne yéen ñëpp seen xol yi nekk na benn xolu ki gën a faajir ki gën a nekk yéefar seen xol mel na noonu mu ne booba xam leen ne mënu leen a wàññi yàlla dara seen yokku ak seen bàyyi ak seen wàññeeku ci man yàlla la nekk ci man ngeen di yokko ci man ngeen di wàññeeku waaye yéen mënu leen ma yokk mënu leen ma yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala jinneeg nit ñeeg malaaka yeeg buñ nekkoon ci xol bu gën a faajir bu gën a kéefar mu ne seen taxawaay boobu wàññiwut ci sama nguur dara mboolem nit ñi ak jinne yi ñoom ñëpp suñ àndoon nekk amee benn xol di weddi yàlla yàlla mu ne wàññiwu leen ma dara dem leen fële aggu leen sax ci taf bi bu ngeen dara topp leen fële comme ni ko yàlla waxee ci benn laaya antum al fuqaraawu ilallahi wallahu huwal ganiyyu alhamid ñu leen dara xamu leen dara nangu leen amu leen dara waaye gis nga wax yi nim jub xel nangu ko am na xel yoo xam ne nanguwuñ ndax lan man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan wala nasir ku yàlla réeral dara mënu laa jubloo ku yàlla jubal kenn mënu laa réeral moo tax jamono bu nekk ba yonent wàccee wax ak nit ñi te alquran ba bisi tey bi ay nit a ngi daje alquran du dëgg alquran du dëgg alquran du dëgg yonent yàlla bon yonent fu mu nekk ba ëpp arab yi xel ba mën a def loo xam ne arab yi mënuñ koo def gannaaw ba pare mu défier ne leen ku mën a def lii na def ku mën a def lii na def ba 14 siècle passé ak dara ba léegi nit ñaa ngi ko bëgg a def ne mënuñ ko mënuñoo ràbb ni alquran ràbbee wax ak ni alquran dugalee wax moo tax am na ñuy wax ne alquran du arab waxe yàlla la waaye nag dafa dañ ko génn rek ci waxe arab parce que boobu moo fa nekk waaye arab fam toll woon bi alquran di wàcc arab dafa yëkkati dafa gën a yëkkati ko gën a dolli daraja gën koo dolli yëg gën koo dolli xamukaay mu ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa jinnakum ma naqasa law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi sa'iidin waahidin فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر yéen ñëpp yéen mi def yëpp muy nit ak jinne yéen ñi ñëpp woy njëkk yeeg woy mujj yi seen woy njëkk ak seen woy mujj
nit ak jinne yéen ñëpp ngeen daje ci benn pàkk ku nekk ci yéen ñaan yàlla lim bëgg ku nekk ci yéen ñaan yàlla lim bëgg ma jox ku nekk ci yéen lim bëgg mu ne loolu yëpp du wàññi dara ci li ma am lu dul mi ngi mel ni nga jël pusa dugal ko ci géej génne ko lu mu wàññi ci ndox géej gi dara pusa bi wàññiw ci ndox géej gi dara seen yaan yëpp ci man ngeen daje yéen ñëpp yéen awwalakum wa axirakum insakum wa jinnakum ci benn place yéen ñëpp ngeen ñaan ma ku nekk ma may ko la ma ñaan du pusa mënta génne ci ndoxu géej rek génnew ko ci sama teranga keroog la ëpp teranga idda kama yanqusul maxir yaa ibaadi bu jafee ngi ni nag yaa ibaadi innama hiya amalukum innama hiya amalukum li xew yëpp mooy seen jëf la yéen a ko def lu leen dal yéen a ko def kilifa gu em ni yàlla toog ci wax di wax ak jaamam yi li leen dal yëpp yéen a ko teg seen bopp waaye man teguma leen lu jafe la lu jafe la mu ne innama hiya amalukum uxsiha lakum seen jëf la yoo xam ne maa ngi leen koy dencal maa ngi leen koy dencal summa ufiikum iyaha te di ma leen dencal bés dina ñëw ma delloo leen ko bés dina ñëw ma delloo leen di ma leen dencal fa man wajada xayran falyahmadillah bu ma leen di delloo li ngeen ma dénkoon nag ku taseeg yiw santal yàlla xam na yaa ko defoon ku taseeg safaan ba na yedd boppam wala yelu mën na illaa nafsahu boppam rek la yedd parce que moo def li ko àggali foofu li la waroon a yóbbu aljanna yëpp parce que nit koo gis mu julit muy yéefar boo ko yàlla di bindal na ko kër mu ne yonent yi xeena dundul xeeti yonent bi ba ñuy àgg juróom benn fukki at bay ëpp juróom benn fukki at umru ummati ma bayna sittina ila sabina yonentu mu ne loolu suma xeet diggante 60 ans 70 ans moom la ñuy dund ñi ko daan ñi jiitu xeetam am na ñu daan dund ay téeméeri at juróom benn téeméeri at ay téeméer yu du jeex du xaaj waaye loolu yëpp beew lay indi beew juróom benn fukki at juróom ñaar fukki at te dina am ñu koy ëpp dina am ñuy ëpp juróom benn fukki at juróom ñaar man ëpp naa juróom ñaar fukki at léegi waaye alors te terewul yonent diggante juróom benn fukki at ak juróom ñaar fukki at foofu la suma dund xeet di em loolu mooy xaayida amma xaayida boo gis nag am na istisna bu ko defee am na ñi ciy seppeeku di am ay téeméeri at di am ay téeméeri at ak ñaar fukk ak yooyu loolu dañoo génn ci xaayida bi rek yàlla leen génn ci xaayida bi waaye waroon nañoo de bañ amee juróom benn fukki at wala juróom ñaar mu ne yonent nag yàlla mu ne yonent yàlla na ko may naa sa xeet bi chance ba dinañuy dund ba àgg juróom benn fukki at ndax dama bu dundee ba am ñeent fukki at kenn dootu ko baal yàlla dootu ko baal ay bàkkaatam ay ñaawteefam dootu ko baal waaye bala moo àgg ñeent fukki at
bon mën naa def ay njuumte ay dégâts na waaye bu baloo yàlla baal waaye boo xasee am ñeent fukki at nag mat nga sëkk fi mu ne loo def yaa ko def ci tey yaa ko bëgg yaa ko tànn yaa ko def alors bon dégg tu es responsable ci loolu ngay def waaye terewut jàngalekat yi ñooy waxee noonu ak nit ñi waaye nag diggante yàlla ak jaamam yi yoonu kenn nekku ci ah diggante yàlla ak jaamam yi yoonu kenn nekku ci dina baal ko am ñeent fukki at dina baal ko am juróom-ñett fukki at sax ah dina baal ko am waaye nee na man dund naa téeméeri at juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent musuma def lu baax te rey naa ci téeméeri nit damaa leen tooñ rey la waaye léegi suma xel dafa nekk ci dama bëgg a tuub dellu ci yàlla di seet nag ku koy teg ci yoonu yàlla dina ko sëriñ diw daal boo fa demee dina la wax li war a mën a am mu àggale xam nga ko sëriñ ak ma xooli ba tax xam naa ko sëriñ àggale bi kii rek sa jàngale moo gën a neex àggale rek ñaa ngi lay déglu man li ma dégg yëpp yoraa ko déggee demee ci sëriñ boobu alors continuer rek moo gën a neex mu ñëw ci sëriñ bi ne ko man dama def nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam rey naa téeméeri nit 99 léegi nag dama bëgg a tuub mu ne ko yow yàlla du la nangul tuub yow mii mu rey ko teg ko ci muy téeméer waaye laa taqnatu min rahmatillah noo mënti foo mën di àgg bul naagu ci yërmande yàlla mun na wàcc ci n'importe quel moment ah jëlee la fu sori indi la fu jege ah waaye meram itam mën na laa jëlee fu jege yóbbu la fu sori yàlla ñu yàlla mu sori alors mu dal di koy rey muy téeméer mu dem ci beneen sëriñ ne ko man dama def nangam ak nangam ak nangam ak nangam rey naa téeméeri bakkan dem naa ci benn sëriñ demoon naa ci benn sëriñ di ko laaj mu ne yàlla duma baal ma rey ko muy téeméer léegi nag dama lay laaj yow ndax yàlla dina ma baal mu ne ko bañ a baal daf lay baal kay waaye nag di nga def effort bala laa baal effort mooy boo génnee fii doxal jëm mag rek woñ ci Irak mu dal di jóg rek génn dox rek jëm mag ñu fay tudd dema dem bay bëgg a dugg ba dugal benn tànki ndeyjooram ci suufu Makka daanu foofu dee malaaka yi ñëw njëkkalante ci safara rek ñi safara kii musu def lu baax dee na malaaka yi ne leen déedéet kii du koy safara ndax kii tuubal yàlla moo ko taxoon a génn te ñëw na suuf si mu doon tuubee si dugal na ci biir tànkam kon yàlla nangul na tuuba kon ci aljana la jëm ah nga wax yàlla fu mu àggal jaamu kaana Omar radiallahu anhu ibnu Abbas doomu Abbas amoo rasulillah la dafa nekkoon xale waaye xale bu yeewu xale bu mën a dégg xale bu am xam-xam Seydina Omar nag bu mag ñi dajee mu woo ko pour mu ñëw toog ci biir mag ñi alors mag ñi ne Omar am na xattaat daal buñ toogee rek mu indi xale yi suñ biir nangam ak nangam di ko mer ah xam nga nit ñoo fi gën a mën a jàmbat lii daal nangam ak nangam waaye ñu wax ko Omar ne dinaa leen woon lu tax ma di ko woo jotaay ñëw Omar ibn Xattaab oo borom xam-xam yëpp dal di oo Ibn Abbas mu ñëw toog si biir bu
mu laaj leen moom Seydina Omar Omar ibn Xattaab laaj leen ne leen waaw iza jaa nasrullahi wal fathu bu ngeen ci wax yéen borom xam-xam mu ne iza jaa nasrullahi mooy leen lu ngeen ci xam am ci ñoom ñu wax ni yàlla daf ñuy sant rek ne nañ ko nañ ko gërëm te di ko jéggale bu fekkee dimbale nañu bañ ubbi dara yoo xam ne ñoo ko moom mu sant ñu rek ñu jéggalu ko gërëm ko ñu bari ci ñoom wax am ñoo xam ne itam dañoo noppi rek toog di seetaan mu wax Ibnu Abbas ne ko yow loo wax ci idaa jaa nasrullahi wal fath loo ci wax yow mu ne yàlla daf doon tàgge yonentu boppam mu ne gaañu naka mu ne ko waaw loolu la ñun xamuñ ko woon mais li tax ma di ko taaj borom xam-xam la te dafa mën a jàngale allahumma salli ala sayyidina shukran لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.